auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim naaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul di sant borom bis bi ñu dëgmal maam Cerno Ibrahima Faty di ñaanal sunu sëriñ it sëriñ Abdou Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak ñi nga xam ne ñëpp topp nañ ci ginnaawam njaboot gi ñëpp rek ak taalibe yëpp di am mbégte nag bu baax a baax teew fii ci bis bi nga xamante ne daayira asxaabul jannati lañ àndal ci njiital jëwriñ sëñ maam Cerno Njaay sëriñ bi joxoon ñu ndigal ci daayira bi ñu taxaw ànde ko boobaak léegi di ci def taxawaay yu am solo ñu féete Dakar nag ne fa di fa yëngatoo ba li ñu taxawalit fu ne waaye nekk na fa bokk ci daayira bi ñu ngi gis ñoo xam ne ñu ngi nekk Dakar wala ñu ne fii ci dëkk bi fu ne waaye bari na ñoo xam ne tamit ñu ngi ci diaspora bi ñoo xam ne ñu ngi ci biir daayira bi tey ñi fi teew dañoo teewal ñun ñëpp ni ñu ko sëriñ bi waxe woon nag nañu daayira bi ma leen digal ngeen sos ko daf ñu digaloon ne waxuñu ne ñu sos ko ngir dajalam koom waaye nañu àndandoo xamante jàppante ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom ci nu ne nga ko mën a defee ci nu yaatu ndax sëriñ bi ku ne xam na ni li koy gën a ñor saa su ne ci nit mooy nit ku nite lay bëgg ak nit ñoo xam ne tamit dañuy jàppalante di jàppante ànd di nemm konte ku ci ne di xam sa moroom ci loo nekk te loolu la ñu digaloon ba ñuy tàmbale daayira bi wax dëgg yàlla am na nu mu demee woon nu mu tàmbalee woon ba ñuy sëriñ bi waxit daf nañu nii ngeen ciy doxale ak Pastef gii di ngeen dem ba li ngeen ci bëgg a jëf lépp incha allahu rabbi di ngeen ko mën a jëf te bañ koy tàmbalee yaakaar naa ne màggal ga njëkk a def lañ ko jébbaloon ci àddiya ak fi ñu toll ci jamono ji jéego yi macha allah dox na bu baax kon nag loolu lépp ak cant la tey nag ci leeral rek gannaaw ni ñuy doxee ci sunu daayira amuñu benn bis budul bis bii muy bisu borom daaru bii nga xam ne bis la boo xam ne bisu mbégte la bisu mbégte nag munta weesu ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ki nga xam ne moo sësoon ci moom di bras droit am ñu toog ay at ci saayir yoo xam ne gisewuñ seenub daje mooy bis bi kon loolu bisu mbégte moom fa la mën a yem kon nag ñun ñuy sant biñ amee tawféexu ni ko sëriñ bi waxee ñu bokk ci borom daaru àndandoo tey ba mën a am lu ñu dajale jël sunu addiya ñëw fas yéene ko dugal ci bis bi nga xam ne képp koo ci def rek moom da nga koo defal borom daaru directement ndax li tax mooy bis la boo xam ne bisu mbégte la noonee la ñu nosowoo nag àndandoo ak jëwriñ sëñ maam Cerno Njaay wax dëgg yàlla indi sunu addiya ak sunu barkeelu jébbal ko sëriñ bi moom moo nekk nii nga doon filmer léegi kon nag wax dëgg yàlla daal kàddu gi duñu ko guddal loolu ndax bu sëriñ bi waxee rek daanaka mel na ni kàddu gi tënku na ñoo ngi koy dolliwaat siyaare bu baax daal di ko dollee gën a dénkaat suñu bopp di gën a yeesluwaat te xam ni wax dëgg yàlla yeeslu gi nga xam ne yeeslu nañ ci moom yokkute ak njariñ képp lañ ci gis ndax moom du wanu la boppam moom saa su ne rek sëriñ bi lay teg ci kanamam te it ci ni muy dunde ak doxalin bi ci humilité bi wax dëgg yàlla saay boo waxee rek mu ne moom ne diw sax sama taalibe la daf may déranger kooku foofu la humilité mën a yem kon nag ñoo ngi koy ñaanalaat bu baax sunu borom lafal ko cat ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi lépp rek mu mottale ko te ànd ko njaboot geeg taalibe yëpp ci barke borom daaru barke Baye Cheikh Khady di ziar waa daayira nag ñoom Touba sëñ Ablaye Seck ñoom Murid Sadikh vraiment ñoom it dañu am lëkkaloo goo xam ne ak waxtaan woo xam ne saa su ne ñu ngi koy waxtaan ci mel ne sëñ Ablaye Seck mi dinañ ko woo léeg-léeg mu dugg ci groupe Dakar bi wax ci ay kaddu yu am solo kon lépp sëriñ bee fu ci ne rek day am ay branche yu fa nekk rek waaye dañuy dajawaat ci sëriñ bi comme niñ fi dajee ni tey
kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.